jërëjëf mbokk internet di leen nuyu di leen jaajëfal di rafetlu ànd bi saa su ne ni ngeen ñi toppee ci li nga xamante ne mooy ci suñu information semaine bi nag ku ne xam na ni tey information yi daanaka tàng na jër people bi yëngatu na musique bi yëngatu na ñoo ngi annoncé léegi divorce ki nga xamante ni moom mooy Amina Poté ak ki nga xamante ne mooy Malick Nar jot nañu dégg audio yoo xamante ni daal dinay fuité waaye Bassirou mi nga xamante ni daal dinay def mariage boo xamante ni bett na Sénégalais ñu ci bëree bëri ñenn ñi doon wax naan li bad buzz clip la waaye dëggal na ni mariage la bu suba incha allah ci kàttanu suñu borom lanu war a takk sëy bi Sëñ Mbacké nag nekk koo xamante ni dëkkandoo Bassirou la nekk koo xamante ni xam naa peut-être mën na xam tamit famille ki nga xamante ni moom mooy Fane Ndiaye ñu war koo dégg suñu micro rek war a waxtaan ak moom ci li fi xew lépp Sëñ Mbacké dama lay daal di nuyu rek ma bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax Salim di nuyu Mbaye di nuyu internet bi yëpp di ñaan yàlla sunu borom defal nu jàmm def ko ci réew mi àdduna nag dafa baaxoo tey bu nit déggee dara xam ca dara wala mu mën ca wax dara mu wax ci rek sànni ci kàddu bi ci des maa ngi nuyu bu baax a baax suma jigéen suma xarit mi ma bokkul Serigne Saliou muy soxna Amina nekk nit ku baax nekk nit ku yàlla baaxal waaye di nuyu tamit Bassirou mi nga xamante ni yàlla dogal na ni ko ñëpp yëgee suba ak jàmm incha allah rabbi dañ koy may soxna ñu ñaan yàlla sëy bi yàlla na ko yàlla barkeel loolu daal laa koy ñaanal waaw alors sëy bi ma bëggoon a xam rek comme ni mu bette ñëpp est-ce que nekk na lu la bett d'abord waaw non sëy bi bett na ma bettu ma ndax nit bu yàlla dogalee nga nekk ak moom lii farata ak di sunna mooy sa diggante yow ak moom bu ci cofeel amee mbëggeel am ci ngeen sëy ci farata ak yàlla ak sunna su Muhammad loolu moo am solo quoi. mais xamante Bassirou ak ki nga xamante ne mooy Fane Ndiaye relation bi xamoon nga ci dara wala. waaw mais xam nga nit ki du loo xam lu nekk rek ngay lox mbët wala du loo xam lu nekk rek nga naan xam naa man mën naa xam sax na xawma woon kon loolu amul solo li am solo mooy xamante ne ñoom ñaar gisante nañ bëggante nañ jéem a xooli kilifa yi ñu may leen ci farata ak yàlla sunu sama loolu moom solo. mariage bi kañ lay doon. waaw ñëpp jàpp nañ ni suba la incha allahu rabbi ñu nekk ci weeru rajab boo amee dafa gënati yàlla na yàlla barkeel sëy bi. mais yaa ngi déglu polémique yi ci am yu ci bëree bëri di tudd Bassirou ci audio naan dafa am ñenn ñoo xam te ne daan bëggante ak ñoom dafa woot ñu ci bëree bëri tamit Fane Ndiaye aussi tamit am na ñu koy teg baaram tuuma naan peut-être Bassirou da ko bëgg utiliser parce que koo xamante ne jóge na ci sëy du yàggul rek bu bëgg ko takkaat yu ci mel noonu est-ce que yaa ngi jot yu bëri yooyu. xam nga ñii doonul vedette wala doonunu artiste sax ñi doonul vedette wala doonunu artiste bu nu sëyee faaw mu am polémique rawatina koo xamante ne àdduna xam nañ ko muy Bassirou par force mu am polémique ndax sëy boo gis ci àdduna ñëpp mun nu d'accord musul am ba illaa yu mi diini yow bu dee famille ku góor gi nga indi soxna ne leen kii laa bëgg a takk famille bi yëpp d'accord musul am bu dee famille ku jigéen gi nga ne kii laa bëgg ñu may ma ko wala kii laa bëgg mu nekk suma borom kër ñëpp d'accord munul nekk àdduna baaxoon noonu ñëpp mun noo d'accord yàlla mi nu sàkk moom am na ñoo xam sax gëmuñu ko coow moom fi leen ko fekk te fi leen koy bàyyi ñun danoo bokk ci xeet boo xamante ni suñu lépp coow la ak ay wax rek muy Sénégal coow rek ak ay wax mais nag ñu ngi leen ci ñaanal yàlla suñu boroom yàlla barkeel sëy bi mu nekk sëy ba nu takkee ca aras loolu daal laa ci ñaan li ma gën a neex te neexti ma suma benn jigéen ma koy nuyu de passage muy madame Sow woo na ma sànq kon ku naan la sëy bi day am ak du am man moo ma woo man Serigne Mbacké Diop bëgg lu baax ne ma suba ak jàmm Bassirou dafa def lu rëy ndax Bassirou ku ko xam xook Omar Sow mu woy ko woy wu rëy c'est pas la marabout sa jë kon kooku fa la bokk mu yëkkati kër bu rëy muy première mu may ko mu may ko première njëkkali. mais parce que ñaata la jox Fane Ndiaye première cadeau. waaw non loolu moom bu ñu toogee fii di ko li ëpp solo mu jox ko mooy xolom. waaw mais tamit Sénégal li ñuy gis mooy bu nit takkee nit ne jox na ko som nangam lim ko nit ñi xam ko donc nit kenn mënu ko jënd. non bari na mais suba incha allah ñëpp dinañ ci xam dara. Touba. lam ko may. ñëpp dinañ ci xam dara. Touba. waaw xam nga moom foofu la ay waajuram nekk mais pour te dire vrai daal ñii ñi ngi naan Touba la ñii ñi ngi naan fii mais man daal li ma intéresse te ñor ma. dinaa woo léegi bas fu mu ci mënti doon rek ma dem nag. ndax yàggul dara bi ma ngénte yàggul dara bi ma ngénte ku ne xam na ni Bassirou moo ñëw samp orchestre defal ma fa loo xamante ni ba tey mi ngi fa
te loolu yëpp bu amee kenn taxul ku dul yàlla ak Omar Sow mi ma la wax léegi moom moo fay bëccum moo indi orchestre bi moo def lépp kon man famille boobu ci laa bokk ba pare Bas nekk sama dëkkandoo Bas daal defu fa lu bon fi mu nekk nii Sénégal yëpp a ngi koy xas ñëpp a ngi koy jut baaraamu tuuma ah di tëddee dafa nekkoon ci xale yu jigéen di tëddee xale yu jigéen yi ah ku me am na ñoo xamante ne ñetti at lañ am mu leen di tëddee fat leen seen kër wax ju bon yëpp fi mu nekk nii mu ngi génn ba fu mu nekk nii seen kër si buntu kër ga laa toogoon fi mu nekk nii ay magam ay mag rakku Mbas mer nañ trop parce que kàddu yi ñu yëkkati si mer nañ trop vraiment dañ ma ne sax Mbaye est-ce que doo dem parce que tey suñu yaram neexul. waaw est-ce que ñooy nekkul li leen takkul nag moo tax nag. bu leen takkoon ndax di nga ci dégg wax ju ñaaw te loolu amul solo Bas xale la artiste la nit ñi dañ koy bëgg waaye bu takk di am nag mënu takkandoo ñëpp de loolu moom c'est impossible mënul ne mënu takkandoo ñëpp nag. mais lan nga ni mën a wax ci moom parce que ñu ci bëree bañ ci réseau yi mën na sukkandiku jàpp nit nii la mel bonal ko alors que jikkoom yi ñuy wax ak yi nga xam te ni moom moo am en réalité amul te yan témoignage d'abord ngay def ci Bassirou tey. Bas xanaa mu nekk nit ku baax nekk koo xamante ni ki tax ma gën koo jàpp muy Makhtar Diop Soubatel yàlla dogal mu am fi doom tuddee ko Makhtar keroog ñun ñëpp fii la ne ci génte li mu nekk lu rafet kon Bass Diop ba pare wax na ne la su ma dëkkandoo la su ma rakk la mën a jox nit cër di nuy de passage magam ju baax Zé ak ménagère am Sibéru man daal gisuma ci loo xamante ni lu nit ñi mën a wax la muy wax. Zé nee na fu mu jàpp Adamo su voyagé. waaw Zé wat na ay wat yoo xamante ni. non xool ba dafa tàng mu wax rek waaye Zé nit ku baax la Zé nit ku baax la te Adamo tamit c'est la famille Adamo moo mën a taxaw wax lii tey suba mu ñëw wax leneen kon day soo biis rek di neexal mais. ñun ñoo bokk Sénégal. Zé nee na Bassirou sax talu leen fu nekk nii mi ngi studio di génnee single moom Fatou si ma. ah waaw mais ba tey ndax fii képp ku fi mës a am sa soxna li naan bànn li naan Omar Pène way na bànn. Pape Diouf way na bébé baax. nii mi ngi studio laa wax di génnee single. waaw pour mook Fatou nii pour suba. waaw mais mi ngi studio mais jaadu na bu boobaa. kon de Bassirou du nekk bu boobaa jaadu na. bu boobaa jaadu na. ndax nag ku la war a takk tukki dem bu la beeteeg doo bañ. na neex rek ba pare ne 7 heures la ñuy dem di waa 7 heures. 7 heures ci suba. man de 7 heures teel na di. mais bu bëggee sax na ñëw ñu fanaan yi. ndax bas moo ni toll. cey Bas. waaw cey Bas bëri coow. waaw mais ci li mu nekk tax rek ku boot bukki xaj bawu la. tey am na ñoo xamante ni mën nañoo takk jabar ba takk juróom-ñeent fukki jabar kenn du ko yëg. mais am na ñu naan sëy bi du yàgg parce que Bassirou day utiliser Fatou am na ñoo xam ne. non nan la koy utiliser ci nan. parce que nee naan xale la sëyoon na divorcé ak manière bi nga xamante ne tamit am na ci coow li ci am. après divorce bi yu ci bari na tamit fam jaar ak gaay lay jaar ak gaay. non utiliser moom buñ ko wax sax nag ndax wax dëgg yàlla. Bas bu dee ci wàllu matériel wala ci wàllu siiw Bas moo gën a siiw Fatou Ndiaye bokkul sax lan la ko mën a. toppee ban naan ay intérêt la amul Bas mi ngi sant yàlla xale la mi ngi ci yoon di liggéey bu rafet wax dëgg yàlla nag ba pare xew ci jamono lool faaw coow am ci mënul ñàkk waaye coow dal ñi nga xamante ne ñooy ay mbokki artiste am chaque jour nga dégg ñu naan te nit ñi billaay li ñuy wax sax duñ ci am lu leen leer boo xasee ba nekk vedette nekk artiste yow daal par force coow bari ci sa diggante ak sa ménage mais yow yaay gérer rek. yow yaay gérer rek. tey ñu waxal ko kii suba ñu waxal ko kële ginnaaw suba ñu waxal kële te ñun koy waxal ñëpp après dañuy toog devant tout le monde seen jëkkër taxaw di leen way. mais ñenn xale jigéen ñi tamit ñu def sorti di xam ne Bassirou daf daan lekk suñu alal Bassirou bëgguñu daan naa génn ak moom ba ñu ci bari bari am na ñoo xam ne nee na jot nañu seq ak Bassirou mais nag Bassirou daf leen a war. non déggoo ma ni la nit boo xasee ba nekk vedette nekk artiste ku nekk lay bëgg waaye mënoo takk ñëpp. ok ke la ci yàlla booleel tuddoon ni yéen ñaar di ngeen sëy yéen ñaaree sëy. bu fekkee ne tey ku daan yëkkati tey fukki dërëmam ñëw dagg bee dugg soirée wala seq ak moom teraanga. bu takk jotee rek yow la war a takk kon yow bi ngay def loolu yow intérêt nga ci jiital du mbëggeel. c'est ça la réalité. amul sax leen ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Amina Poté ak ki nga xamante ni moom mooy jëkkër ji
Malick Naar Malick Naar am na audio yu génn nag ay audio yoo xamante ni day mel ne kii di Malick Naar voix moo ci nekk am ay wax yu mu wax ba diñ jot a dégg sax sëy ba daan nay tas. waaw man moom wax naa ko sànq di nuyu Amina Poté sama jigéen boobu nga xamante ni ñoo bokk Serigne Saliou mu nekk nit ku baax nit ku laabir nit ku oyof loolu amaguma ci lu ma leer te mënuguma ci wax déggoo ma ni la su yàlla dogalee ba suba ak jàmm man dinaa yëkkati sama téléphone woo suma jigéen laaj ko ndax rumeur bi bari na Sénégal nag wax naa la ko sànq moo dëkk coow la mën nañ ko wax nii sax muy ay rumeur wala ay buzz mais Malick Naar ma xam ah Amina Poté toog fii tagg ko waxanteeg moom lu baax taraanga gim ko ji mais audio yi man dégg naa ko da see laal sa mbër sama mbër man kii Balla Gaye laal si këcëb ah bon lu mu wax ci Balla Gaye am na loo xam ne nee na gars yi dañuy ñaan rek dañoo di ko ñaan rek non Balla Gaye ma xam kooku nit du xam mais da koo wax si audio yi de non kooku nit du xam soxlaam waaw mais da koo wax nag si audio yi non ah mais xam nga tey Malick bu waxee loolu bof du ma foofu moom du ma ci sax sori say xarit lañ de këjëb sa xarit la yéenay ànd Balla Gaye sa xarit yéenay ànd waaw mais loolu am na mais xam nga tey ku ne gis na ni àdduna di gis Boucher ak Malick Naar waaw comprendre nga mais bu ko Boucher tey bu ko Boucher rendre demander service mais dama yaakaar lu yoon la rek mais Malick ñaata yoon mu fi woo Boucher nee na nii rek Balla Gaye sax mi ngi may woo léegi mais jëlu ko non xam nga Balla Gaye bu fekkee ni tey mi ngi ko ciy woo man damay jaakaar ne day def médiation rek ci diggante mook Amina mais maa la ko wax fii Balla Gaye soxlaa loolu Malick Naar 1 franc Balla Gaye li mu investir fii Sénégal est-ce que Malick Naar investir na ko fi dama lay laaj kon Balla Gaye lan lay doyal Malick Naar dara dafa ñaaw li mu wax ci non ak lu mu ñaaw man pour te dire vrai dañuy ñaan rek xam nga non man de musuma koo ñaan man de sant naa ci yàlla man de musuma koo ñaan kon mais damay ragal sax bu fekkee ne ku ko ñaan day wax ne diw mi ngi may ñaan sant naa yàlla damaa xam ni Balla nitu kersa la nii audio yi est-ce que Balla du si am gàcce non gàcce mais xam nga nag tey jii bu toogee fa mu toog naan Balla Gaye daf maa ñaan mais na ñëw fii taxaw Sénégal jàkkaarloog Balla Gaye na ko danga maa ñaan lii de barki Seydouna Mohamed ci yow laa ko déggee nii ci ay audio mu ne Balla Gaye daf maa ñaan non kooku dafa suur démb tey dóori ñëw kooku du ñaan kenn kooku kenn xamul soxlaam damaa ànd ak moom ay at xam ko kooku kenn xamul soxlaam diggante moo ko ca moom ñoom ñaa xamante ne waaw loolu déggoo ma ne la bu amee c'est normal ndax ñoom ñaan ñëpp dañuy soxlante mais Boucher nekk na fi Amérique ñaata weer ñëwul te chaque jour nga gis ko ak Malick Naar kon bu ko rendre service ñu ne daf koy ñaan wala daf koy nangam c'est normal lu jaadu la foofu moom dama d'accord à 200% mais Balla Gaye Sakho Elimane Sakho wàqi na